ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàllal suñuy loxo ngir jégglu suñu borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom man ñu di ko tàllal suñuy loxo ngir jégglu ko mbooleem bakkaar boo xam ne def nañ ko te li ñu ci yóbbu moo di ndeye doyadig doomu aadama rek moo tax ñu def ko waaye xam nañ ne suñu borom mooy borom kàttan xam nañ ne mooy borom ak man ñu xam ne ginnaaw ajjuma ji weesu day waxtaane woon nañ ne diine yi lislaam de buñ ko bëggee tënk mooy loo xam ne ay pas-pas la yoo xam ne da nga ko war a fas ci sa xol waaye nag la ca teguwaat mooy ay jaamu yàlla yoo xam ne da nga ko war a def ngir suñ borom muy julli yi juróom ak woor koor weeru koor ak natt asaka ak aj màkka ci boo ko mënee beneen bi ca teguwaat mooy ay jëflante yoo xam ne da nga ko war a jëflanteeg doomu aadama yi wala mbindeef yi nga xam ne moom la suñ borom bind moo xam doomu aadama la moo xam mbindeef la mu mën a doon da nga am ne ay fasoo jëflante boo xam ne moom nga war a jëflanteeg moom loola nag li ñu koy woon bokk ca ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon na ne doom am xar mi nga xam ne yàlla moo ko daganal ci yow ne la sañ nga koo rey sañ nga jëfandikoo li nga xam ne moo nekk ci moom suñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne boo demee bëgg koo rey itam bul teg paaka ba ci kanamam te boo koy paaka ba nga xam ne moom nga war a jëfandikoo tamit na nga fexe ba ñawal ko ba du sonn ci rey ga loolu lépp di ñu woon ne kon lislaam bàyyi na xel mbindeefi doomu aadama yëpp am na mbindeef yëpp bàyyi na leen xel moo xam muy doomu aadama moo xam muy yeneen bàyyi na leen xel wormaal na leen mu doon loo xam ne kon mu war a feeñ nag ci jëpp doxiinu jullit mu war a doon koo xam day wormaal doomu aadama di wormaal mbindeef yàlla yi ngir xam ne yàllaa leen bind te yàlla mi leen bind mooy kilifaam mooy ki nga xam ne mooy buuram kon la nga xam ne nag sa buur ko bind da nga xam ne sa buur moo ko bind la nga xam ne sa kilifa moo ko bind loolu yaakaar naa war nga ko wormaal war nga ko jox itam àq ja nga xam ne yellu na ci moom ñu bëgg xam ne nag ne l'islam jooje pas-pas yooyu ñu doon wax ne mooy bi jiitu ci l'islam muy da ngaa am loo xam ne da nga ko war a gëm loolee nga xam ne nag war nga ko gëm dafa am nan la war a doon mooy dafa war a doon loo xam ne mooy liy poussé ci lépp loo bëgg a def wala nga bëgg ko bàyyi lépp looy bëgg a def bala nga caa seqi benn jéego na nga xool ndax loola dëppoo na ak sa ngëm wala dëppoowut ak sa ngëm lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg bàyyi itam war ngaa xool ndax loolee dëppoo na ak sa ngëm wala dëppoowut ak sa ngëm lépp loo xam ne yaa ngi koy jëf itam warees na caa gis ne kii kat lii mu def xam nañ ne wane na ne ab jullit la ndax njullit ga feeñ na ca jëf kon loolu mu doon loo xam ne mooy ngëm gi loolu ngëm googee nag suñ borom da koo jox itte lool ba tax na ba lépp loo xam ne da ko bëgg a tere wala mu bëgg koo digle bala mu ko wax da koy lënkaleeg ngëm yàlla ngir xam ne ñi gëm ñooy ñi nga xam ne ñoom la jëmale ndigal yi ñoom la jëmale ci ñoom itam tere yi nga xam ne moom la leen tere loolu nag bokk na ci yonent bi suñ borom wax na ne yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm yàlla na ngeen gëm xam nañ ne comme dañoo woote ne dañoo wooyee ñu gëm yàlla ba noppi waññar bi ko di wax ne gëm leen mooy dañuy won ne suñ pas-pas wala suñ gëm waxtu wu ne dañ ko war di gën a dëgëral dañ ko war di gën a bàyyi xel ngir xam ne mooy li nga xam ne moo nu mën a tax a mucc mooy li nga xam ne itam mooy tax ñu jaar fi nga xam ne fi lañ war a jaar bu ko defee rek gëm yàlla googee nga xam ne mooy li mooy pas-pas yi nga xam ne moom lañu war a gëm ci lislaam bi ci njëkk mooy dañoo war a gëm ne suñ borom day mu nekk lu am la xam ne itam mooy kenn koo xam ne amul ñaareel amul dimbal kenn koy dimbali amul kenn ko koy jàppale xam ne itam mooy buur bi nga xam ne moom képp lañ war a jaamu xam ne itam mooy ki nga xam ne moo bind mbindeef yi fi nekk yépp te lépp loo xam ne war na ci ñoom itam taxaw na ca nam ci war a taxawee xam ne itam mooy ki nga xam ne amul kenn koo xam ne mën ngaa jaar ci kawam def leneen lu bokkut ak li nga xam ne moom la bëgg loolu nag bokk na ci itam gëm ne yonent yépp day suñ borom moo leen yónni bokk na ci yonent yooyu mu yónni nag sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm ni itam suñ borom am na ay malayka yooyee nag gis nañ ne Sëriñ Tuubaa tudde na leen ay soldaar ñu xam ne kon dafa mel ni suñ borom day nguuram gi da koo tabaxee ci tabaxin wu dëgër ndax ba nga xamee ne am na kàttanu boppam itam wut na ay yoo xam ne da leen di ñoo xam ne da leen di jëfandikoo ñooñee nga xam ne ñoom lay jëfandikoo itam wute nañu li nga xam ne mooy xew ci doomu aadama yi ndax xam nañ ne soldaar yooyee nga xam ne moom la suñ borom am
ñoom doonuñ ñoo xam ne ñuy sonn lañu, doonuñ ñoo xam ne ñuy tayeel lañu, doonuñ ñoo xam ne itam am na jenn itte joo xam ne dana mën a dox seen diggante ak lañ bëgg a def, ndax amul benn itte, amul benn soxla, amul dara lu leen di gaar itam luy tax ñu la nga xam ne moom lañ war a taxawee duñ ko mën a taxawee ni ñu ko war a taxawee. wuutee nag ak li nga xam ne mooy soldaar yi àdduna yi, xam nañ ne danañ am léeg-léeg ñu tële, xam nañ ne léeg-léeg ñu wuute, xam nañ ne léeg-léeg am na lu leen gaar loo xam ne dana tax la nga xam ne nañ moom la ñu war a taxawee duñ ko mën a taxawee ni ñu ko war a taxawee. loolu du ji woon nag kon ne suñ borom moom jël na ay matukaayam yu mat sëkk ci ñi nga xam ci doomu aadama yi ba li nga xam ne moom la bëgg ñu def ko, lay matukaay yi tax ñu war a def li ñu war a def lépp itam te di ko bàyyi xel moom suñ borom indi na ko. bokk na ci itam bi nga xamee ne suñ borom xam na ne ñun gëm nañ ne mooy suñ kilifa, gëm nañ ni itam mooy ki nga xam ne mooy kuy war a jaamu, waaye jaamu yàlla googee duñ ko defee ci suñ xelum bopp, duñ ko defee ci suñ gis-gisu bopp, waaye dañ koy defee ci ni nga xam ne ni la ko suñ borom bëggee. suñ borom nag jàkkaarluwut ak kenn ku ne di la wax ne nii laa ko bëggee, waaye dafa yebal ay ndaw yoo xam ne ñoo nuy wax nan lañ war a jaamoo suñ borom, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ay yonent. ñooñee nag andi na boole na leen ak ay téere yoo xam ne moom lañ andi ngir wax suñ borom wax li nga xam ne moom la suñ borom bëgg ci doomu aadama yi, muy wone ne xam ne yonent yooyee ñoom itam la ñuy kawe ci suñ borom itam amul lenn loo xam ne sañ nañ koo digle wala ñu sañ koo tere ci lu dul lu tege ci li nga xam ne moom la suñ borom bëgg ak li nga xam ne moom la suñ borom ak li nga xam ne moom la suñ borom tere. di suñ borom tere balañ ko li ñi nga xam ne balañ sañu ñëw tere kenn lu dul ne suñ borom moo leen tereloo, sañu ñëw digal kenn itam lu dul ne suñ borom moo leen digalloo. ñu ngi war a gëm itam ne comme suñ borom dañoo xamal ne ñun ñii day am loo xam ne moom la ñu wàccee ci àdduna si, mooy bi ci njëkk mooy ñu nangul suñ borom ne ko yaay suñ borom. ba ca teguwaat mooy àdduna si nga xam ne moom lañ nekk itam ñu di ko jëfandikoo ci ni nga xam ne ni la ko suñ borom bëggee ñu jëfandikoo ko. xéewal yi fi nekk sañ nañ koo jëfandikoo, waaye nag nañ ko jëfandikoo ci ni ko suñ borom bëggee, sañ koo jëfe rek ci suñ bànneexi bopp wala suñ gis-gis ni bopp, waaye dañ koy jëf ci ni nga xam ne ni la ko suñ borom bëggee. loola nag xam nañ ne képp koo xam ne daa am lu ñu lay def loo war naa am bis boo xam ne da nga war a taxaw rek ñu laaj la nga doon def nan nga ko doon defee ak loolee nga bàyyi naw ko lu tax nga bàyyi ko. loola moo tax nag bis penc mënut a ñàkk, ndax comme dañ ni jëfloo ku ñu jëfloo ku ne jëf ji doon lay continuer di wéy, waaye dafa war a am fu mu yem. bu ëllëgee ñu taxaw la laaj la loolee nga doon def nan nga ko doon defee ak li nga xam ne bàyyi nga ko lu tax nga bàyyi ko. loola nag mooy kon dañoo war a gëm ne bis penc dana ñëw te itam amul sikk ci ne dana ñëw. gëm itam ne lépp loo xam ne gëm yëpp ci li nga xam ne dana xew foofee ci bis penc ba, moo xam muy aw yiw woo xam ne moo xam muy ak pay goo xam ne dañ koo def ci lañ war a def mu fay suñ borom fay nu ko, wala mu doon mbugal moo xam ne dañoo ñàkk a def la nga xam ne moom la suñ borom digle mbugal ma war a ñëw. am na ay kër yoo xam ne itam ñooy këri pay ya, ba ca njëkk mooy kërug pay ga mooy àjjana, kërug mbugal ga mooy sawara. ginnaaw yooyu itam ñu gëm ne lépp loo xam ne comme suñ borom dañuy jëfloo te ñu xam ne ku ñuy jëfloo ku ne war nga léeg-léeg mën nga am yooyu dugal ca biir yoo xam ne bokkut ak la ka lay digal def bëgg nga def ko, waaye moom suñ borom dañoo teel a xamal ne lii maa ngi leen digal de nag maa ngi leen di digal, waaye nag na ngeen xam ne mënu leen a def lenn lu bokkut ak li nga xam ne moom laa leen digal ngeen bëgg a wane ne ñoo ngi koy def te bokkut ak ni ngeen ko war a defee. wala yéen ngi bàyyi loo xam ne maa leen ko tere ngeen di ko bàyyi te la tax ngeen ko bàyyi bokkut ak ni nga xam ne ni laa waxee ngeen bàyyee ko ne na. mooy amul dara loo xam ne lënt na ma ci kaw suuf, amul dara loo xam ne itam nit sañ na koo def ci kaw suuf wala lu man di doon te doonul ne dama ko jox kàttanu bu mu ko mën a defee, dama nangu itam loola mën a am. kon loolu moo ñu xamal kon ne gëm dogal mooy xam ne suñ borom mi nga xam ne moo nu sant ñu war koo jaamu, war a jaar fi nga xam ne fi la bëgg ñu jaar fa, moom moomee day dara ump ko, dara lëntul ci moom ndax xam na lépp. boo bëggee wane ne ab jullit nga ba noppi te la ngay def doonul fa mu war a teguwut fa mu war a tegu, bu jàpp ne yaa ngi nax suñ borom, ndax suñ borom xam na lépp. boo dee ab jullit nga ba noppi ci bàyyi dara te loolee tax nga bàyyi ko, loolu tax nga bàyyi la nga bàyyiwoo ko ngir yàlla itam bul jàpp ne yàlla xamul ne la nga bàyyiwoo ko ngir moom. kon xam na lépp, kon dañuy won ne moom kenn mënu koo njublang, kenn mënu koo nax, kenn mënu koo jaar feneen fu bokkut ak fi nga xam ne fi nañ war a jaar képp.
loola nag li ñuy won ne pas-pas yii dañ ko war a gëm moo di ne Jibril dafa mas a ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj lan mooy gëm mu ne ko nag gëm yàlla gëm mooy nga gëm ne yàlla ku nekk la gëm ne itam ne malaayika yi ñu am lañu gëm ne itam ne téere yi suñ borom moo leen wàcce gëm yonante yi ne itam suñ borom moo leen yónni gëm bis penc yi itam gëm dogal moo xam dogal boobee bu neex la wala bu naqari la suñ Tuubaa yi ñëw nag di leeral loolee ci tasawudu subaan di wax ne seen gëm yàlla mooy lan mooy ngeen gëm ne yàlla lu nekk la gëm itam ne malaayika yi ay soldaare suñ borom lañ gëm ne itam téere yi nga xam ne moom la suñ borom wàcce téere yooyee ñu ngi jóge suñ borom gëm itam bis penc gëm itam bis boobee nga xam ne bis tiit la bis la boo xam ne kenn ku ne la nga doon làq wala da nga doon nëbb suñ borom dana ko won ci kanam doomu aadama yëpp ñu gis ko kon doole lu mat a bàyyi xel la xam ne itam la nga taxoon nga di ko def xam li taxoon la nga doon bàyyi nga bàyyi ko kon nañ góorgóorlu bu baax a baax ci ragal yàlla tey bàyyi xel suñ borom nañuy bàyyi xel suñ borom ci lépp loo xam ne ñoo ngi koy def wala ñu di ko bàyyi nañ doon loo xam ne suñ borom a tax ñu di ko def wala la ñuy bàyyi itam na doon loo xam ne suñ borom rek moo tax ñu di ko bàyyi ñi ngi jéggul suñ borom nag mi nga xam ne mooy tey tuub ci suñ borom mi nga xam ne mooy te tuub goo xam ne dañ koy xamal ne ko yow suñ borom day xam nañ ne ay jaam lañu yu doyee di yoo xam ne dañ laa tooñ te kiñ tooñ mooy seen kilifa kon sañ nañoo ñëw ci moom ngir tuubal ko jéggalu ko xamal ko itam ne ko nag mënuñ dara ci suñ bopp ci jañ loo xam ne nar nañoo dal mënuñ dara ci suñ bopp ci indi xéewal goo xam ne bëgg nañ ko lépp yow sa loxo ci yow la nekk kon nañ bàyyi xel loolu ña ngi jéggalu suñ borom nag di jéggalu doomu aadama yëpp yàlla nañu suñ borom boole jéggal yàlla nañu suñ borom boole ba jàppe nu jéggal nu ci te bañ doo toppe ci ak maanaam waaye mu topp ne ci yërmandeem ak njéggalam te yërmandeem ak njéggalam yaatu na lépp yaatu na ñëpp nag waaye nag dafa wax ne fa sa aktubuha lillazina yattaqun ñi nga xam ne dañuy jéem a góorgóorlu di jaar fi ñu war a jaar ñooñe laay jagleel njéggal ga ak tuub googee ak yërmande joojee kon yal nañu suñ borom defal yërmande yal nañu suñ borom jéggalal boppam te xam ne ay doomi aadama lañ ñu matadi yu mënta jaar fan war a jaar yoo xam ne itam yu doyadi lañ yoo xam ne fañ war a tegg itam léeg-léeg ñu jaar fa te loolu lépp matadik doomu aadama rek moo tax ñu def waaye xam nañ ne suñ borom mooy suñ borom rabbana